asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi maa ngi leen di jéggalu bu baax bala may commencé sama vidéo maa ngi leen di jéggalu ci wax jii nga xam ni moom laa leen bëgg dégtal. bu ma leen dégtalee wax jii ba ngeen déglu ko ba pare dinaa ñëw continuer sama vidéo insha allahu taala. la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. am na loo xam ne ci alquran du dëgg de. amut de léeb la léeb yàlla moo ko léeb rek. d'accord mais c'est pas vrai. c'est une comme téléfilm bu ñu téye rek nga xam nga théâtre mel na ni dëgg la. mais du dëgg. dañ lay wan pour nga xam ne lii am na. waaye yàlla da doon léeb ci alxuraan di taaxuraan xam nga di zonger di filaale noonu pour ngeen xam màggaayam loolu la ci jublu. d'accord mais c'est pas vrai. d'accord Serigne. donc laa ilaha illa allah. allahumma la tuaxidna bima faala wa bima qaala assufahaau minna. allahu akbar. mbokk yi kii moo di xaj. kii moo di mbaam. kii moo di mbaam xuux. yàlla seede na ni ab xaj ak mbaam xuux ñoo gën jëmm ji. kii moo bon. kii moo di doomu xaraam. te dinaa ñëw ci li tax ma ni kii moo di doomu xaraam. firawna ak li muy yées musta yegg fii ak yàlla. dama ni abu jahlin mi nekkoon ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam lu ne yonent bi wassalaam daj ko ci abu jahlin musta yegg fii ak yàlla. giig réewande nit musu koo tax toog ci kaw suuf di ko wax yàlla. allahu akbar. waaye fii way Sénégal mbokk yi maa ngi leen di ñaan di leen ñaan ngir yàlla maa ngi leen di ñaan fépp fu ñu yaakaar ni vidéo bi bu fa jaaree ñi jiite sunum réew mën nañ cee teg bët nañ leen ko fa jaarale. ñi nga xam ni ñoo jiite sunum réew ba ñun sunu xel dal ci ni sunum réew am na yoon ngir yàlla wax ji na yegg ca ñoom. képp ku gis yoon woo xam ni mënees na caa jaar ba wax ji yegg ca ñoom nañ leen fa jaarale loolu. laa ilaha illa allah. yàlla seede na ni mbokki jullit yi lee nga xam ni moo am sa Maroc Dembo Njaay yàlla na fa yem ak jàmm te ña ci génn àdduna yàlla yërëm leen. wax yii bu dakkul bu xewee ci sunum réew bu mu ñu bett ndax yu mel nii dong mooy merloo yàlla ba muy def li muy def ñépp ni tekk. allahu akbar. mbokk yi ñaar yii leen naa ci mën a am moo tax ma ni vidéo bi ngir yàlla maa ngi leen di ñaan nunu mën a def ba ñu mën koo envoyente ba mu yegg ci ñi jiite sunum réew nañ leen ko def ndax ñaar yii laa bëgg wax ni ñoom ñaar ñii benn naa ci mën a am. sunu njiiti réew nag ñooy tànn ba xam ban moo ci am bi ci njëkk mooy Ahmed Cissé mii ak ñi mel ni moom dëkkee jël sunu boroom sunu jëmi boroom di ca teg loo xam ne kenn ñi moo ko wax bàyyib kenn. dëkkee jël sunu yonantu aslaam di ca teg loo xam ne kenn ñi moo ko teg ci bàyyib kenn. dëkkee jël sunu diine jii dëkk ci wax loo xam ne kenn ñi moo koo wax ci tariqab kenn. dëkkee jël sunu téere bii di alquran di ci wax loo xam ne kenn ñi moo koo wax ci téereb kenn. ñi nga xam ne ñoo ngi ci Sénégal gii dëkke loolu ñaar yii leen naa ci mën a am. sunu njiite réew ñoom ñi nga xam ni dañoo jël ñun sunu doole yépp jël ko dajale ko jox ko sunu njiit réew ni yéen lan jox sunu doole nan ci jóg ci lii. comme que kenn nanguwul ko laal sa yëf ñu nit yàlla sunu boroom la alquran sunu téere la yonantu aslaam sunu yonantu la diine ji sunu diine la bu ko kenn la sunu njiiti réew laa wax nan ci jóg. bu fekkentee ni mënuñu cee jóg wallahi alazim li imaam Ndaw waxoon rahimahullahu moom la ñuy waxaat li gën a ndaw luñ mën a joxe lu nu yaakaar ni moom la ñuy jox suñu borom mooy suñu bakken yi lii la ñuy waxaat. ku deewul tey suba di nga dee. maa ngi ñaan sama bopp di ñaan mbooleem ñi nga xam ni yàlla ñor na leen diineem ji ñor na leen yonent islaam ñor na leen maa ngi leen di ñaan ngir yàlla bu fekkee ñi jiite suñuy réew perewun pour lu mel nii daal di dakk ndax booba ba léegi ñoo ngi wuti information maa ngi am yaakaar ni Ahmed Cissé mii nga xam ni moo wax lii mu ngi diggante Sénégal ak Gambie jamono jii de wallahi wa billahi wa tallahi sunu ñaari yaram bu tampoo woon ci jamono jii ñu tekk bët ci jamono jii tàqalikoo buy am suñu diggante genn ruu day wadd tàqalikoo door a am wallahi alladi la ilaha illa huwa. gannaaw loolu nag bu amee nag ñun bu fekkentee ni dañ caa génn àdduna xam nañ la ñuy tontu yàlla
bu fekkentee ni dan ka caa faat bis bu ndajeek yàlla xam nañ dañ koy tontu kenn musta ñi mee wax ju mel ni ñu koy bàyyi muy dox ci kaw suuf. dama ni suñu njiiti réew ñoom ñoo war a jóg ci lii bu fekkentee ni ñoom perewuñ pour jóg ci laa wax bu fekkee ñoom perewuñ pour jóg ci bu fekkee ñoom perewuñ pour faj lii dama ni ñun ñu pere nag ñun pour joxe suñuy bakkan bu dee ay mbiri kasoog ay mbiri nàngam ak yeneen nàngam sàngam yooya noonu dama ni li gën a ndaw laa wax li gën a tuuti mooy sunu bakkan yi bakkan moo gën a ndaw ndax dañoo leer ni nag ku deewul tey suba du nga di te ña dee woon Badar gënuñu ña dee woon Uhud ñooña gënuñu leen laa bëgg wax ñooña gënuñu leen ñooña tolluwul leen sax far ci we